محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru fu ñu commencé waman aqarra mu ne waman aqarra ko saxal bil wujubi ci warab julli wamtana terew mooy lànk min fi'liha ci ak defam wala lu ñeel ko usurun ngant yaqaxu boo xam ne tàbbi na mu ne dañu ci safaanu ku njëkk ka ku njëkk ka nag moo dafa waxoon ne julli daal moom du farata nekkul loo xam ne maanaam farata la kii nag moom mooy ab safaan moom nag saxal na ne julli moom lu war la lu mënta ñàkk la waaye nag moom daf ko bañ a def dafa lànk ne da ko def te amul benn ngànt boo xam ne tax na mu bañ koo def te amul benn ngànt dal amul benn ngànt kooku nag moom day bëgg ñu wax ate moom it ndax ñoom ñaar dañoo wuute lool loo tax mu ne waman aqarra ku saxal bil wujubi ci warub julli wamtana terewu mooy tamu lànk min fi'liha ci ak defam wala lahu ñeelut ko te ñeelut ko usurun ngànt yàqam boo xam ne tàbbi na ne fa innahu nak moom waajooju kat mu wax xarun ku ñu yeexe la xataa yaji ba mu jot ba mu dikk waxtu salaatu waxtu julli wa li qabuli ngir nangu goo xam ne xaduru ji yaakaareef na ko ko kon waajooju kat dañ koy yeexe maanaam dañ koy néggandiku ba nga xam ne waxtu wi jot na maanaam dikk na waxtu julli wi maanaam dugg na li tax ñu def ko nag mooy dañoo yaakaar ne maanaam su jotee rek dina julli loo tax mu ne fay niwo nag moom waajooju mu wax xaruñ ko ñu yeexale maanaam ku ñu néggandiku yoo rek xataa yi ji ba mu jot ba mu dikk waxtu salaati waxtu julli ga liqaabu liñ ngir nangu goo xam ne xaduru ji yaakaar def na ko suñ mata yuumaru topp des na ko digal bi ci moom julli aw tamuqaa ba mu des min al daruri te daruri yi wa rakka ab rakka wa yabqa tamuy des min xayri ma fatihatin ci dul fatiha wala ixtidaar aku yamo mooy taxaw jub xocc rek li ajli sawmi damihi ngir diw ñoŋeel deretam maanaam sàmm deretam ngir ñoŋeel deretam bila nakaal ci lu dul tiis wala ci lu dul ragal mu ne kookat maanaam dañ koy yeexe maanaam dañ koy néggani ko ba waxtu julli wi jot su jotee nag dañuy yaakaar ne rek dina ko def maanaam su boobaa dañ koy digal naan ko julli di ko xaw a kaata di ko xaw a buux ma nga xam ne léegi waxtu bi daanaka jeex na li ñuy wax daruri yo moo ci bëgg a des ñu wax maanaam mujjug waxtu bi maanaam daanaka waxtu bi daal maanaam moom su demoon ba jàpp ba pare taxaw jàng fatiha taxaw bu jub rek jàng fatiha am ci ab raaka loolu moo ci des xam ne maanaam bu jullee mu jeex su julliwul mu jeex kon su boobaa nag am na nu ñuy def ak moom yi tax ñu jaar ak moom fii lépp la dañoo bëgg a sàmm ab dërëm ñoo ngeen ab dërëtam bañ koo tur ci kasaw waaye def ñoo ngir ragal wala ngir lu mel noonu dañ koo def noonu rek te xam ne ab jullit la ak njullitam moo xaw a gàllu góose
moo tax ñu doxale ko noonu bu lii amee nag nan dañuy def mu ne fayn aba dem bañ na ne moom du jullikat xatalu rayef ko dul amri borom digal bi sayfi ci jaasi xaddan rayib gëtan duuna qatli kufrin ci lu dul rayib kéefër maanaam bu lee amee ba nga xamee lee am na julliwul kon su boobaa ilimaan maanaam day joxe ndigal ñu ray ko jaasi nañ koy raye waaye duñ ko ray rayib gëtan maanaam duñ koy ray duñ jàpp ne maanaam ak yéefër la ñu rey dañuy jàpp ne ab julli la ñu rey rek ak jullitam moo rafetul daal moo xaw a gàllu góose loolu tax mu ne fayn aba ndem bañ na xatalu rayef ka zul amri borom digal bi sayfi ci jaasi xaddan rayib gëtën duuna qatli kufrin ci lu dul rayib kéefër mu ne walaw tanat dama doonte réccu na waqaala te mu wax afxalu dinaa def li xaafi maxlake ngir ragal alkande ngir ragal alku fale sa yoqaba deesi ko nangu deesi ko reconnaître deesi ko nangu daal moom waajooyu kat bu demee ba commencé di réccu naan wax ne bàyyi leen ma dinaa julli sunu dinaa moom kenn du ko bàyyi ndax dinaa moom wóorul dinaa moom lu ñëwagul la bu demee ba gis jaasi ak paaka yi commencé naaw rek mu ragal alkane ne bàyyi leen ma dinaa julli ko soo baa kenn du ko nangu ne bàyyi leen ma dinaa julli loolu kenn du ko nangu waaye bu ne bàyyi leen ma julli nag soo boobaa ñu bàyyi ko waaye bu ne dinaa moom wóorul moo tax mu ne wala tana dama doonte réccu ne waqaala mu wax afalu dinaa jëf la xaf fi maxlaki ngir ragal alkande ngir ragal alku fane sa yoqbalu deesu ko nangu waxee loolu daal kenn du ko nangu bu ne bàyyi leen ma dinaa moom wóorul bu ne bàyyi leen ma ma julli soo boobaa ñu bàyyi ko di ko xool mu ne walaa yi lii kon mën nañoo taxaw foofu de mën nañoo teg foofu suñu baaraam ba beneen darse incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey